asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan si seen télévision RTS ANACIM moo am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy ab tàngaay bu takku bi nga xamante ne nañ koy xaarandi si biir dëkk bi rawatina si penku réew mi foofu moom nañ fa xaarandi tàngaay bu tar. asamaan bi nag nañ am ay niir yu wàlliyaan niir yi nañ wàlliyaan bu baax wante du tere naaj bi moom dina génn bu baax a baax nañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que niir yi jógee si géej gi nañ wàlliyaan dem si biir dëkk bi wante niir yooyu nag du tere naaj bi génn naaj bi moom dina fenk bu baax a baax dem xool si wàllum température suñu jëlee seddaay bi tey su guddi dem si suba si nañ gis ni seddaay bi dina desandi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina si diggante Mbour dem Dakar ba Ndar Mbour moom nañ fa nemmeeku fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bu gën a ndaw bi nga xamante ni moom la ñuy natt si guddi si Dakar nañ fa xaarandi fukki degré ak juróom-ñett si Ndar suñu demee Fatick tamit nañ fa xaarandi ñaar fukki degré diggante Thiès ba Louga foofu tamit nañ fa xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent suñu xuusee si biir dëkk bi suñu xoolee Saalum dëkk bi dem si bët Saalum réew mi foofu nag nañ fa xaarandi tàngaay guddi bi foofu moom la ñuy gën a nemmeeku rawatina si diggante Tambacounda dem Bakel ba Matam foofu moom tàngaay guddi gi dina fa tar lool suñu xoolee Bakel moom nañ fa xaarandi fanweer degré suba si ngoon si comme niñ ko doon waxee si njëlbeen mi ngelaw bi nga xamante ni géej lay jógee ngelaw boobu dina ëpp si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi waaw suñu xoolee ngelaw boobu moom la ñuy woowee alizé maritime si tubaab ngelaw boobu nag dina wàññi tàngaay bi suñu xoolee diggante Mbour dem ba Dakar foofu tàngaay bi dina fa wàññeeku bu baax a baax Mbour nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak juróom si Dakar suñu xoolee Fatick tamit Fatick ngelaw boobu di jógee géej dina wàññi tàngaay bi suñ ko comparé ak Kaolack comme bi nga xamante ni foofu ñeen fa am ñeent fukki degré Fatick moom nañ fa xaarandi fanweer degré ak juróom benn si Thiès nañ fa xaarandi fanweer degré ak benn Louga fanweer degré ak juróom ñett suñu xuusee si biir dëkk bi suñu jëlee bët gànnaar réew mi wàcc si Saalum réew mi dem ba si bët Saalum réew mi foofu nañ fa gis ni que bu baax a baax température dina dépassé ñeent fukki degré wante tàngaay bi fu mu gën a taree mooy si penku réew mi diggante Tambacounda dem Bakel ba Bakel ak Matam foofu moom tàngaay bi dina fa tar lool suñu xoolee Matam foofu nañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak juróom benn kon mbokk yi si tënk tàngaay bi dina desandi si biir dëkk bi rawatina si penku réew mi wante seddaay bi dina dellu si waat seddaay bi nag fu muy gën a laal mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina si gox yi nekk Mbour dem Dakar ba Ndar suñ mbokk yi loolu la ñu amoon pour jox leen si seen information météo ñu leen di dox dig daje ba suba wasalaam